asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziar ba yéen a ngi am jàmm en tout cas man maa ngi cool maa ci jàmm bu baax a baax de dinañ koy ñaanal yéen ñëpp tey nag sujet bi day porté wu directement si football plus particulièrement si jeune talentueux bii di Nicola Jackson. Nicola Jackson moo ngi si début carrière am réalisé gul yenn record yi mais dama def vidéo bi pour inspirer yenn jeunes nga xam ne ñoo ngi si métier mi di football di si yaakaar carrière dinañ fi waxtaane kan mooy Nicola Jackson réellement ak nu mu rampé ba yegg si fi mu yegg si tey bu fekkee ne abonné go maa lay suggéré nga abonné et like vidéo bi bu dee mën nga kaa partager sa ñaari xarit ñi football nga partager leen. talentueux bii di Nicola Jackson mi ngi juddu si atum 2001 si dëkk bii ñuy wax Gambie plus particulièrement si capitalam bii ñuy wax Banjul. mu ngi tudd David Jackson et yaayam moo ngi tuddoon Valentin Dama. Nicola Jackson ñi ngi ko formé plus précisément ci club bu sénégalaise bii di Casa Sport. ginnaaw bu mu defee ab diir foofu ci la quitté Casa Sport pour rejoindre Espagne plus particulièrement ci club bii ñuy wax Villarreal FC. mu tombé loon nag justement ci atum 2019 ko intégré ci équipe 2 bu Villarreal maanaam équipe réserve bu Villarreal. plus précisément le 5 août 2020 ci la Villarreal jël décision pour abale Nicola Jackson ci club bi ñuy wax CD Mirandé. diire bi toll ci 1 an. Nicola Jackson mu ngi joué matcham bu njëkk en tant que joueur professionnel ak clubam bii di CD Mirandé le 18 octobre 2020. mais match boobu championnat la woon mu doxoon seen diggante ak Majorque. le 28 novembre 2020 ci la Nicola Jackson inscrit bitam bu njëkk ci carrière am professionnel ak clubam bi di CD Mirandé. di bon score bi mais finalement match bi ci 1-1 la jeexee woon. plus précisément ci été 2021 ci la Nicola Jackson delluwaat ci ancien clubam bi di Villarreal ginnaaw biñ ko abalee woon fële ca CD Mirandé. mais le 3 octobre 2021 ci la Nicola Jackson njëkk solee moyen Villarreal pour jouer en tant que joueur professionnel bu Villarreal. année rencontre boobu mi ngi doxoon seen diggante ak FC Séville. loolu nag ci la Nicola Jackson commencé à convaincre maanaam am confiance entraîneur bi nga xam ne moo fa doon exercer jamono yooyu. entraîneur boobu moo ngi doon wuyoo Amari. et notamment ci match préparatoire yi nga xam ne ñi ngi ko doon amal ci été 2022 yi. match préparatoire yooyu Nicola Jackson marqué na ci benn but ak 2 passes décisives. ci noonu ci la Amari gisee potentialité yi nekk ci Nicola Jackson ci la ko boole ci équipe titulaire bu Villarreal. ci dafa titulaire woon ci première journée bu la Liga espagnole. plus précisément le 13 août 2022 ci seen match bu doxoon seen diggante ak Real Valladolid. le jeune talentueux bii di Nicola Jackson marqué bitam bu njëkk ak clubam bii di Villarreal. moom sax moo ib woon score bi mais score final bi 4-0 la woon pour équipe am bii di Villarreal. mu joué ak Villarreal 26 matchs marqué 12 buts ak 4 passes décisives ci saison 2022-2023. salaire annuel bi nga xam ne moom la Nicola Jackson doon fayeeku fële sa Villarreal mi ngi tolloon ci 780 000 euros maanaam 507 millions francs CFA. ane ci saison impressionnant bi nga xam ne Nicola Jackson amaloon na ko fële sa Villarreal ci la club bu mag yi tàmbalee intéressé wu ci moom. mais plus précisément le 30 août 2023 ci la Nicola Jackson am accord ak club bu anglais bii di Chelsea FC. transfert bi nag mi ngi tolloon ci 37 millions d'euros. mu signé fa contrat bu toll ci 8 ans. en septembre ci atum 2022 ci la équipe nationale njëkk a convoqué Nicola Jackson pour mu bokk ci joueurs yi nga xam ne ñooy représenté équipe nationale du Sénégal. plus précisément le 11 septembre 2022 ci la Aliou Cissé sélectionneur du équipe nationale njëkk a sélectionné Nicola Jackson pour mu participer ci coupe du monde 2022. gars li moo nekkoon vidéo bi. bu fekkee ne abonné go maa ngi lay suggérer nga abonné et like vidéo bu fekkee ne mën nga ko partager sa benn wala sa ñaari xarit maa ngi lay suggérer aussi nga partager ko gën a like vidéo bi ndax bu ngeen koy gën a like YouTube di gën a jàll na vidéo bi.